vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi boutique. Sénégal prison yi est-ce que dañ ko tabax particulièrement pour ñi nga xamante ne dañoo bokk ci parti président du parti Pastef bi nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. waa Amnesty International ba fi may wax ak yow ni ñi ngi compter ngir xam ñaata prisonniers lañ jàpp tëj leen ci kaso bi te ñu fare ci parti Ousmane Sonko bi nga xamante ne moo di Pastef wala bokk ñu fare ci kujje gi. bu ñu jëlee kàddu yi nga xamante ne moo tukkee ci Ousseynou Ly mu nekk membre du secrétariat national de la communication du Pastef wax na ne lu ëpp 400 membres yoo xamante ne ay patriotes lañ jàpp nañ leen ñu nekk ay jeunes dugal leen ci prison bi. mën naa wax ne depuis coow li commencé entre Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Adji Sarr ba fi may wax ak yow nii ñi ngi seetlu jàpp yu bari yoo xamante ne dafay am mais nag li ci ëpp dafay amee ci kujje gi plus particulièrement ci ñi nga xamante ne dañoo fare ci président du parti Ousmane Sonko bi nga xamante ne moo di Pastef. yàgg ngeen di ko laaj man sax maa leen ko doon laaj muy kan moo am fitu jàpp président Russie bi nga xamante ne moo di Vladimir Poutine. dafa mel ni nag africains yi ci boppam la ñuy xaar ngir ñu jàpp Vladimir Poutine parce que ñoo njëkk am première occasion bi. li ko waral nag mooy sommet bi nga xamante ne moo di BRICS ñu war koo amee ci réew mi nga xamante ne moo di Afrique du Sud. bu fekkee Vladimir Poutine ñëw na ci sommet boobu noonu normalement dañ koo war a jàpp daal di ko jébbal waa Cour pénale internationale parce que réew mi nga xamante ne moo di Afrique du Sud signé na ci li nga xamante ne moo di statut de Rome. donc bu fekkee Vladimir Poutine ñëw na fa li nga xamante ne mooy jaadu mooy ñu jàpp ko jébbal ko waa Cour pénale internationale. sommet boobu nag mi ngi war a am bien sûr ci njeextalu weeru août mais nag question bi mooy lan mooy est-ce que waa Afrique du Sud dinañ jàpp Vladimir Poutine waaw wala déet dinaa leen ko leeralal incha allahu taala ci actualité du jour. dama la naan njokko yom ngiropo wala sax ma dana mbaldo dafay dépendre rek ci waxtu wi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi. comme ni ma la ko junjee bala ñuy ñëw ci Vladimir Poutine nag dañuy commencer ci président du parti Pastef bi nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. ñu bari ñu ngi poser question naan est-ce que prison yi nga xamante ne moo nekk ci réewu Sénégal dañ ko tabax particulièrement rek pour ñi nga xamante ne ñoo bokk ci parti bi nga xamante ne moo di Pastef. bu fekkee yéen a ngi fàttaliku bu baax a baax ki nga xamante ne moo di El Hadji Malick Ndiaye jàpp nañ ko mu def lu mat juróomi fan ci biir prison bi mi ngi génn démb le 27 mars mais nag li ci gën a yéeme mooy dañ koo takkal li nga xamante ne moo di bracelet électronique. El Hadji Malick Ndiaye nag moo nekk secrétaire national à la communication ci parti bi nga xamante ne moo di Pastef. ñi ngi ko interpellé le 22 mars atum 2023 li nga xamante ne moo waraloon nag ñu teg ko loxo mooy dañoo wax ne dafa publier ci page Twitter ne bi nga xamante ne Ousmane Sonko mi ngi dem di wuy ji dafa am koo xamante ne dafa habillé wu bokk ci ñi nga xamante ne ñoo di brigade d'intervention polyvalente. kenn ci ñoom dafa aspiré président du parti Pastef muy Ousmane Sonko benn gaz boo xamante ne kenn xamul li mu doon. bi nga xamante ne publié na loolu ci page Twitter nag loolu moo waral ñu interpellé ko jàpp ko yóbbu ko ci yoon biñ ko bàyyee nag li nga xamante ne moom lañ ko takkal mooy bracelet électronique. jàpp bi nag mën naa ne yemul ci El Hadji Malick Ndiaye kese parce que am na ci 2 membres du bureau politique ñu jàpp leen aussi. am na ci 2 membres yoo xamante ne aussi dañoo bokk ci cabinet bi am ci keneen koo xamante ne aussi dafa chargé woon sécurité président du parti Pastef mi nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. bi nga xamante ne bàyyi nañ ko nag dañ ko yóbbu résidence surveillée yemuñ ci loolu aussi ñu takkal ko li nga xamante ne moo di bracelet électronique. mais nag am na ay droits de l'homme yu bari yoo xamante ne aussi ñi ngi interprété ci jàpp yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ci réewu Sénégal di wax ne façon jàpp yi nga xamante ne moom la ñuy gis nii daan nañ ko gis ci atum 2011 2012 bi nga xamante ne président bi fi nekkoon muy Abdoulaye Wade bëggoon naa wut 3e mandat. parce que aussi faaw ma préciser ko ba ci jamono ji nga xamante ne moom lay waxee yéen nii njiitu réew mii di Macky Sall kenn xamul ba xam dafa bëgg a wut li nga xamante ne moo di 3e candidature wala déet. point bii nag ñu war koo tëjee ci conférence de presse bi nga xamante ne le procureur moo ko def muy wuyoo ci turu Ibrahima Boxum wax na ne ki nga xamante ne moo di docteur Cissé fi nga xamante ne foofu la yem ci Ousmane Sonko mooy évacuer ko fi nga xamante ne moo di suma assistance. bu ñu jëlee ci li nga xamante ne moo tukkee ci rapport bi nag wax na ne li nga xamante ne dossier médical bu Ousmane Sonko bi leeral na ko mooy Ousmane Sonko mi ngi dugg suma assistance le 16 mars atum 2023 ma nga fa génn le 21 mars atum 2023. ba tey procureur bi di wax ne enquête bi nga xamante ne moom la ñu def ci président du parti Pastef bi nga xamante ne moo di Ousmane Sonko amul benn révélation bu bees boo xamante ne judd na fi budul bi nga xamante ne moom lañ jëlee ci ki nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Yagar Sy mu nekk membre du service de sécurité bu Ousmane Sonko. rax ci doolu aussi mu nekk militant ci parti bi nga xamante ne moo di Pastef.
wax na ne ki nga xamante ne moo di Yagar Sy dafay jël benn morceau boo xamante ne couleur bi verte jaune rouge la mu def ci li nga xamante ne moo di vinaigre jox ko ki nga xamante ne moo di président du parti Pastef muy Ousmane Sonko ngir mu koy xeeñtu li nga xamante ne moo waral mu jox ko nag nee na ngir mu musal ko ci li nga xamante ne moo di saxaar si tukkee ci gaz lacrymogène yi. Yagar Sy moomu nag ñu ngi ko arrêté le 16 mars atum 2023 moom ci boppam aussi confirmé na ne jox na Ousmane Sonko benn morceau boo xamante ne couleur verte jaune rouge la vinaigre nekk ci aussi. mais nag ba fi may waxee yow nii amuñu benn preuve boo xamante ne dafay wane ne mouchoir bi nga xamante ne moom la Yagar Sy jox Ousmane Sonko am na substance bu toxique boo xamante ne nekk na ca biir. mais nag loolu téerewut ki nga xamante ne mooy Yagar Sy ñu jàpp ko placé ko sous mandat de détention. procureur bi tëjee kàddoom nag ne enquête yi nga xamante ne moom lañ def nii amul lenn loo xamante ne feeñagum na ci luy leeral pëlëg ne Ousmane Sonko dañ doon jéem a def ci moom benn substance ngir faat bakkanam budul bi nga xamante ne moom lañ gisee ci nga xamante ne moo di Yagar Sy. ma gën koo préciser waat encore une fois Yagar Sy mii nag dafa nekk am militant ci parti bi nga xamante ne moo di parti Pastef ba fi may waxee yow nii kenn joxeegul preuve ne morceau bi nga xamante ne moom la jox Ousmane Sonko am na ay produits toxiques yoo xamante ne nekk na ci biir. dans ce cas nag ñu jàll ci beneen point bi ñëw ci njiitu réew Russie bi nga xamante ne moo di Vladimir Poutine ma wax leen ko sànq sommet bi nga xamante ne war nañ koo def ci njeextalu weeru août ci réew mi nga xamante ne moo di Afrique du Sud. bu fekkee ne normalement Vladimir Poutine ñëw na ca sommet boobu noonu waa Afrique du Sud dañ ko war a jàpp jébbal ko waa cour pénale internationale. li ko waral nag mooy Afrique du Sud bokk na ci signé na ci li nga xamante ne moo di statut de Rome. mais nag ñu bari ñi ngi njort ne waa Afrique du Sud du ñu jàpp njiitu réew Russie bi nga xamante ne moo di Vladimir Poutine. sommet bi nag sommet BRICS la réew yi bokk ci muy Brésil Russie Inde Chine ak réew mi nga xamante ne moo di Afrique du Sud. bu ñu jëlee nag kàddu yi nga xamante ne moo tukkee ci ministre des affaires étrangères bu réewu Afrique du Sud wax na ne affaire bi nag nekk na coow loo xamante ne ñu baree bari ñu ngi koy coow ci àdduna bi te dafa nekk sujet boo xamante ne war nañ cey def taxaw seetlu. mais nag li nga xamante ne moo tax ñu bari li ñaaw njort ne Afrique du Sud du arrêté ki nga xamante ne moo di Vladimir Poutine parce que ci atum 2015 ki nga xamante ne moo di Omar El Bachir bi mu ñëwee ci réew bi nga xamante ne moo di Afrique du Sud waa Afrique du Sud arrêté wuñu ko benn yoon. rax ci doole aussi ci atum 2016 Afrique du Sud mi ngi doon pare ngir génn ci li nga xamante ne moo di cour pénale internationale ba set wicc. mais nag bu ñu jëlee ci parti bi nga xamante ne moo di alliance démocratique mu nekk parti opposant ci réew mi nga xamante ne moo di Afrique du Sud bu jëlee kàddu yi nga xamante ne sax moo tukkee ci seen président muy wuyoo ci turu Cyril Ramaphosa wax na ne dañoo war a tere Vladimir Poutine ci jëmi boppam mu ñëw ci sommet bi nga xamante ne mooy am ci réewu Afrique du Sud. mais nag bu ñu jëlee ca beneen wàll wa muy parti radical des combattants pour la liberté économique ñoom wax nañ ne pare nañ ngir accueillir ki nga xamante ne moo di njiitu réew Russie bii di Vladimir Poutine. yemuñ ca loolu aussi ñu wax ne xam nañ suñuy xarit xam nañ aussi ñi nga xamante ne ñoo ñuy jàppale xam nañ aussi ñi nga xamante ne ñoo ñu libéré. mais nag faaw ma préciser ko bu ñu delloo ci histoire bien sûr relation entre Russie ak Afrique du Sud mi ngi commencé ci jamonoy apartheid parce que réew mi nga xamante ne moo di Russie jàppale na waa congrès national africain ngir réew mi di Afrique du Sud am liberté. tàggali ko ba faw aussi li nga xamante ne moo di apartheid. mais nag bu ñu jëlee parti au pouvoir ci réew mi nga xamante ne moo di Afrique du Sud jamono ji ñu toll nii ñoom dañoo préféré noppi bàyyi seen gouvernement bi ngir mu liggéey ci loolu aussi wax nañ ne fu mu toll nii lu mat juróomi weer moo des ngir sommet boobu noonu am. dans ce cas là nag mën nañoo bàyyi seen gouvernement bi ngir ñu mën a liggéey ba xam naka la ñuy mën a def ba sommet boobu noonu jaar ci yoon. actualité yi nag ñu war koo tëjee ci nouvelle bu neex muy équipe nationale bu Sénégal bi dagg na tikkeem ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne moo war a am ci réew mi nga xamante ne moo di Côte d'Ivoire ci atum 2023. max bi nga xamante ne moo di max de qualification bi Sénégal daje woon ak réew mi nga xamante ne wala équipe bi nga xamante ne moo di équipe Mozambique bi 1-0 lañ mujj dóor Sénégal gagné. wax nañ 17 jàpp 18e minute ci la Sénégal dugal ki nga xamante ne moo di Boulaye Dia nag moo marqué bii bi. Iliman Ndiaye moo liggéey lu rafet jox bal bi Sadio Mané defar jox Boulaye Dia résister pression défense bi daal di lakk caax ya finalement Sénégal am tikkeem ngir mën a dem ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne moo war a am ci réew mii di Côte d'Ivoire. wax nañ aussi ne ci groupe bi nga xamante ne moo di groupe L Sénégal moo fa jël première mu nekk loo xamante ne aussi nouvelle bu neex la. di ñaan aussi bu fekkee yegg nañ ci événement boobu noonu suñu borom may ñu ci ndam ñu andiwaat beneen Coupe d'Afrique des Nations ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal mu tombé exactement fi nga xamante ne foofu la ñu war a tënkee actualité du jour yi. ma jox leen dig daje incha allahu taala di leen wax bu fekkee ne da nga yàgg di ma seetaan maa ngi feddali sama cofeel ci yow bu fekkee aussi c'est la première fois nga may suivre maa ngi lay wax que abonné ci canal bi di la wax actualité yi moom incha allahu taala day renforcer wu. merci beaucoup di leen ñaanal aussi ko jàmm.
yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité ay produits de classe ay produits de marque ay produits de dernière génération yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi disponible na ci Naby Boutique bépp façon crème de aloe vera moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita active bàyyiwul dara yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku contactel Naby Boutique même su fekkee da nga bëgg a perte poids jarul ngay régime contactel Naby Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la contactel Naby Boutique numéro de téléphone 0039 375 735 34 51 ma baamtu ko 0039 375 735 34 51 moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal bul hésiter contactel Naby Boutique avec Naby Boutique aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yi. Agence immobilière Diaspora sopp Naby di expert en transactions immobilières leader dans le secteur de l'immobilier fii ci Thiès moo leen di proposer 5 volets de service la vente et l'achat de terrain la construction et la vente de villas type F2 F3 la gestion de biens immobiliers la promotion immobilière et la consultance qu'il s'agisse d'achat ou de vente de terrain yaa xam da ngay jënd terrain wala da ngay jaay terrain yaa xam da nga am ay terrain yu bëri bëgg ñu liggéeyal la ko da nga bëgg kër F2 wala F3 xoolal agence Diaspora sopp Naby ñoom kat dañoo am une maîtrise du marché am connaissance du marché local war la mën a guider taxawu la jàppale la ci say projet à l'agence immobilière sopp Naby nous nous engageons à vous apporter un suivi de qualité de la réactivité et de l'honnêteté pour que votre projet devienne une réalité afin de vous proposer la solution immobilière répondant au mieux à vos besoins et aspirations l'agence immobilière Diaspora sopp Naby prend le temps de bien vous connaître afin de vous permettre de faire le meilleur choix adapté à votre situation képp koo doon bëgg terrain bëgg suuf bëgg kër wala nga am ay terrain bëgg ñu jaayal la ko loolu suñu liggéey la te dañ ci honnête lool mën ko lool ñëpp ràññee ñu nous sommes sur les 2 voies de Nguent à l'immeuble sopp Naby villa numéro 107 à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Nguent mën nga ñu woo ci 77 094 83 30 77 094 83 30 ou le 77 244 15 45 77 244 15 45 agence immobilière Diaspora sopp Naby dama leen a naw jox leen seen cër respecté leen ndax seen liggéey bu set te sell